Bonjour patriotes du Sénégal, comme ni ma leen ko waxee woon ma ñëw expliquer leen un tout petit peu li xew ci sous-région bi parce que ki nga xamante ne moo di Macky Sall tey dem na fële nga xamante ne moo di Gambie c'est très stratégique ndax dem bu mu dem foofu même si ñu ngi ruumandaat di wax ne ci biir armée bi dafa am lu fa nekk di xew mu bañ coup d'état moo tax mu daw dem xëy na bokk na ci mais tamit dafa am lu mu dem di lijjanti foofu pour moom pour moromu président yi bëgg a des ci seen nguur ak aussi pour ci laaju ci demande président Emmanuel Macron mi nga xamante ne tey li nekk di xew nii arrangé wu ko te bëgg na ñi nga xam ne mooy soldat wam pion yi nekk Afrique de l'Ouest ñu régler ko problème bi nu mu gën a gaawee donc doomam bii di Macky Sall loolu la dem fi nga xamante ne moo di Gambie pour lijjanti ko ci moom tamit doomam bi nga xamante ne tey armée sénégalaise ñoo dem def coup d'état bi ñu def Yaya Jammeh pour teg ko fa donc kooku ci tamit Macky Sall nu mu ko bëggee rek noonu lañ koy defee na ngeen partager aussi vidéo yi parce que dama bëgg ñi war a informer ci biir Sénégal nga xam ne information du yegg ci ñoom mu yegg ci ñoom da ngeen di bës ci flèche bi ci suuf ngeen partage ko soit par WhatsApp wala Facebook nu mu leen neexee vidéo yi du ñun ñoo koy bloqué TikTok France moo koy bloqué sinon xam ngeen ne amuñu benn intérêt ci di ko bloqué lu ñu bëgg mooy information yi di jàll comme il faut donc ma résumé leen instant bii nii dafa amoon coup d'état bu am fa li nga xamante ne moo di ci réewu Niger bi coup d'état bi amee nag président yi yëpp daal di tiit parce que Niger fu stratégique la Niger fa la France di jëlee uranium moom fi lay jëlee tamit tuuti or bu mu fay amee comme ni mu koy defee Sénégal comme ni mu koy defee benn réew bu nekk ressources yi mu fay jël loolu moo permettre tey France mu nekk li nga xam ne moo di 6e puissance mondiale tey jii nii léegi loolu bu mu amee président yi daal di mer daal di woote def seen kii réunion nee nañu dañoo jël ay décision yi ñu jël mooy benn embargo totalu réew Niger ndax militaires yi duñ ko jël parce que Bazoum pion la ki fa nekkoon président pion Emmanuel Macron la léegi ñu ne tëj nañ li nga xam ne moo di frontière yoonu suuf bi tëj nañu frontière yoonu avion yi ñu ne tamit li nga xam ne moo di amu réewu Niger ci biir banque yi ñoom gelé nañ ko Niger mënatu ci jot ba pare ñu ngi jox une semaine yi nga xamante ne ñoo di militaires yi pour ñu delloo li nga xam ne moo di pouvoir bi ki fa nekkoon di président boobu noonu di Bazoum loolu nag bi mu amee tamit France daal di xaw a jaaxle tamit parce que gisuñu woon loolu muy ñëw ils ont tout fait pour loolu bañu am mais ils n'ont pas vu venir parce que ci biir palais bi lañ defee coup d'état bi nag bi mu amee ci la France daal di ne moom décidé na ne dafay suspendre à effet immédiat tout de suite maintenant lépp loo xam ne moo di aide au développement bu mu doon jox Niger ak appui budgétaire maanaam xaalis bu mu doon jox Niger yëpp arrêté na ko door ko jox ci dara te mu ngi wax ne sans délai ñi nga xam ne ñoo di militaires yi ne ñu delloo nguur bi ki nga xam ne moo di Bazoum parce que ñoom préparé wuñu woon lii jëluñu woon seen ay matukaay ba nga xamante ne tey jii France ci jamono ji mu nekk ci guerre bu métti bi am ci monde bi yépp France di perte li nga xam ne moo di ressources yu mu doon am ci Niger pare wuñu sax bay bàyyi te jaral na leen nu ne d'ailleurs ñu ngi rapatrier à partir de tey décidé nañ ne dañuy jël seen ay doomu réew yu nekk foofu noonu 1500 personnes ce qui veut dire que France fas yéene na même bu dee guerre militairement sax dina ko def parce que buggula bàyyi li nga xamante ne moo di Niger loolu nag bu mu amee waa Mali ak waa Guinée donc militaires yi nga xam ne ñoo yore instant bi Mali ak militaires yi nga xam ne ñoo yore Burkina ak militaires yi nga xam ne ñoo nekk Guinée ñoo booloo def seen ay communiqué def seen ay annonce daal di xamal ñi nga xam ne ñoo di waa CEDEAO li ngeen di def nii ñun ñi nanguwuñ ko donc ñu ngi exprimer benn suñu solidarité réewu Niger ak doomu Niger yi ak ñi nga xam ne tey ñoo jël pouvoir bi foofu noonu ci Niger ñu ngi tamit dénoncer li nga xamante ne moo di seen décision yi nga xamante ne jël ngeen ko te lii nii du dara lu dul yokku méttitu population yi du dara lu dul yàq li nga xam ne moo di esprit panafricain bi ñu nekk ñun di ko xeex ñun bañ na ne duñu appliquer seen sanction yooyu parce que dañoo juger ne c'est illégal et illégitime ba pare du yëfu nit beneen bi mooy ñu ngi leen di avertir ne intervention militaire bi ngeen di menacer Niger ne da ngeen koy def ñun Burkina ñun Mali ak ñun Guinée duñu ci bokk te ñu ngi leen di prévenir ne yéen bu ngeen leen attaqué dinañ ko jàppee comme signe de guerre te dinañ ci dugg daal di jàmmaarloo ak yéen bu Guinée bi lu mu ci yokk moom daf ma neex parce que mu ngi naan leen yéen li ngeen di jël ci décision yéen rek la engagé wuñu ñun ñii
ba pare yéen moment bi nga xam ne seen jeunesse mu ngi dugg ci zone CEDEAO bi yépp ñu ngi dund ay drame ñu ngi dem fële nga xamante ne moo di Tunisie di dem ci Libye di dem Maroc bëgg a dem Espagne di lab ci géej bi ñu ngi dee par milliers. Au lieu ngeen di jënti loolu, au lieu ngeen jéem a xool nu ngeen di sauver fu mu toll ni population yi ak jeunesse bi, yéen enjeu yu stratégique yooyu noonu, mais yéen a ngi nekk di lijjanti nan ngeen di mën a desee si seen nguur daal di fay toog pour yàgg fa, te loolu ñun duñ leen si soutenir. loolu mooy yëfu guerrier, lii mooy yëfu soldat. ñu ne tamit Nigéria, fële ca Nigéria, parce que Niger dafa am Nigéria am, donc fële ca Nigéria seen Sénat bi tamit dañoo voté ne ñoom seen armée du mës a bokk si loolu noonu CEDEAO bëgg a def. Donc Niger ak Nigéria dañu am histoire boo xamante ne dafa yàgg, donc ñoom duñu nangoo attaqué li nga xamante ne moo di Niger. Beneen bi ci topp mooy ne c'est sûr que Macky Sall lu mu dem lijjanti fële ca Gambie daf ciy bokk def benn pont, parce que xam na ne ñun suñu position stratégiquement position au Sénégal baaxul. Li ci gën a grave mooy ne Macky Sall mu ngi dem fële ca Gambie pour lijjanti li nga xam ne moo di pont bi mu bëgg a def, parce que xam na ne ñun suñu position géographique ñun Sénégal c'est pas bon, baaxul. ñun ci catu carte bi lañ nekk. ñun Mali moo ñu sekk ak Guinée ak Mauritanie ak Guinée-Bissau ak Gambie mi ne suñ presque si biir réewu Sénégal. Donc moom Gambie ak Guinée-Bissau nga xamante ne ñooñu ay pions lañ, ay doomam lañ, ñoo foofu la bëgg a négocier mbiru OTAN bi def fa benn kii. Mais loolu du marché. ñun bu ñu fàtte ni ñun suñu armée c'est vrai yàgg nañu dem ay mission nangam sangam, mais ñun Sénégal mosuñoo résister, mosuñoo xeex ak kenn. Mali, Guinée, Mauritanie ñoo ñëpp am nañu expérience si loolu. ñun expérience internationale bu ñuy am di dem ay casque bleu ñoom yi seen ba pare te li leen ci gën a intéressé mooy xaalis biñ ciy gagné. C'est même pas par patriotisme ni rien du tout. Xeex par patriotisme dëggantaan Mali def nañ ko, Guinée def nañ ko, Mauritanie def nañ ko, mais pas Sénégal. Donc Macky Sall pour le bon vouloir de Macron mu ngi def loo xamante ne conséquences yi mu mën a amal Sénégal, population Sénégal pare leen, préparé leen, parce que Macky Sall bu ngeen xeexul tey pour pas ngeen xeexal Ousmane Sonko, bu ngeen xeexul tey pour démocratie, bu ngeen xeexul tey pour liberté yi, bu ngeen xeexul tey si li nga xamante ne mooy Macky Sall boppam bi nu mu commencé dem ba bëgg ñoo dugal ci lu kenn xamul. D'ailleurs lii mu def ni président Ousmane Sonko, décision yi mu nekk di jël nii yépp, c'est parce que Emmanuel Macron daf ko see soutenir. C'est parce que ñoom ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko daf leen jaaxal. Ils savent que kii bu jëlee réew mi c'est fini pour eux partout en Afrique, parce qu'il sera le moteur, la tête. Moom moo nar a nekk le cerveau de tout ce qui va se passer dans cette zone-là, pas seulement en Afrique de l'Ouest, mais partout en Afrique. Donc il faut l'arrêter à tout prix, et c'est ce qu'ils sont en train de faire. Mais ça ne passera pas. Le peuple ne l'acceptera pas. Yéen nag soldats au Sénégal, xool leen seen réew li ñu nekk di wax ci yéen. Xool leen ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi seen commentaire nee nañ yéen fecc rek ngeen fi nekkee. Seen commentaire yi nee nañ yéen du ngeen ay vrai militaires yi ñu ngi Burkina, Mali ak Niger. nee nañ yéen à part chanter ak danser yéen caporal moo tere nelaw, yéen daal loolu rek ngeen mën. nee nañ tamit yéen du ngeen dara, nee nañ yéen ay vauriens ngeen, seen ay doomu réew ay Sénégal ñoo koy wax, ay góor jigéen ngeen. nee nañ yéen vous êtes des complices de Macky Sall. nee nañ yéen ay militants APR ngeen. nee nañ yéen gëmatuñ leen, dundatuñu leen. nee na ñoom yéen a freiné keroog xeex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex ci mois de juin bi. du man maa koy wax, maa koy lire nii Facebook, Twitter, partout. Allez dans les réseaux sociaux, wax naa leen ko. nee nañu yéen ñi nga xamante ne yeneen militaires yi dañ leen di yónni ngeen di arrêté manifestants yi, ngeen di garder Auchan yi, que ndax du ngeen di rus. nee nañ yéen ñëpp ay complice ngeen, yéen ay jàppale ki nga xam ne moo di Macky Sall ci dérive yi muy def yi. ñu ngi leen di saaga ndax saaga yu doy waar te mënuma ko wax. Donc instant bii nii vraiment nee nañ vous êtes indignes et des traîtres. Vous êtes à l'opposé des armées africaines yi nga xamante ne seen peuple dañu fier ci ñoom. Donc armée sénégalaise, je le répète, je le réitère, donnez-nous des raisons d'être fiers de vous. fu mu toll nii foofu la ñu toll ñun peuple sénégalais dañoo yàgg ragal armée jël réew, mais foofu lañ toll. Est-ce que armée jël réew gënul li ñu nekk di dund? Est-ce que armée jël réew gënul injustice yi, gënul ñi nga xam ne ñu ngi piller suñu ay biens di sàcc suñu xaalis boole koog di ñu saaga, di ñu xool ci ay bët, di ñu tëj kaso, di rey suñuy doom ak suñuy frères? Dara jaru ko. Donc armée sénégalaise, encore une fois, sauvez-nous, sauvez votre peuple. Votre peuple a besoin de vous, et choisissez votre peuple au lieu de Macky Sall, parce que loolu mooy dëgg, loolu mooy patriote.